waaw secret bu am solo laa ñëw tey pour waxtaanee ko ak yéen mu jëm si wàllu laaj ñu bari nag ñaareel dañuy faral di gis laaj si ay secret waaye tey nag ma jox leen si lu jëm si wàllu nopp luy rataxal diggante luy neexal diggante te ma leen di ñaan tam képp koo xam ne yaa ngi fas yéene def secret bi na nga ko def si farata bu ko def si ay caaxaan bu ko def si ay fo boo ko defee di nga ko rëccu donc ñu bari dañuy nekk si sëy moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki di dund ay jafe-jafe. Dégg nga li nga xam ne yaa ngi koy séntu sa borom kër wala sa jabar day faral di manqué ba nga nit ki bëgg la ba nga nit ki fonk la ba nga nit ki respecté la ba nga itam nit ki déggal la dégg nga parfois itam nga bëgg sëy ak nit sëy bi yéex am ay jafe-jafe kon lii lu am solo la pour ngeen def ko pour di wax ne ñi nga xam ne bëgg nañoo def istixaara di seetlu seen ay mbir moo xam seen mbiru bopp ngay seetlu wala wàllu diggante wala ñi nga xam ne bëgg nañoo xool ba xam est-ce que sa diggante yow ak ki ngay bëgganteel ndax seen diggante yi ànd na wala àndul wala est-ce que yow ak sa borom kër seen diggante ànd na wala àndul bu fekkee ne seen biddiw àndul rek yenn saa yi jafe-jafe yu bëri couple yi di am yenn saa yi mën na di faral di jógee photo duñ koy bàyyi xel kon loolu jar a négliger képp koo xam ne bëgg ngaa seetlu daal lu jëm si wàllu istixaar yooyu bi nga yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 am na whatsapp ku ñu oo jotoo ñu nag bàyyi ñu message si whatsapp bi rek tôt ou tard dinañ ko lire tontu la incha allah kon nag secret bi yomb na lool waaye nag si farata rek kon mu nañ ko faral di wax di dénk góor ñi di dénk jigéen ñi surtout ñu nekk si néegu sëy góor ñi da leen yërëm jigéen ñi suturaale leen jàppaleen leen xam ne yaay leen xam ne jabar leen xam ne doom leen dégg nga jigéen ñi itam ngeen respecté seen borom kër yi dimbale leen jàppale leen yenn saa yi tolérance day am ku nekk da ngay nangoo bàyyi di jëlale di jéggale kon maa ngi leen di dig loolu ndaxte dund bi ñu nekk nii nekkul lu continuer allah kulli àllin rek kenn dana dem bàyyi moromam kon na lépp rafet dégg nga kon mbir mi ngi noonu li ngay war a bind mooy xadd da balaq su ñu gisee ma leen jox secret bii ñu bëree bëri fu ne dañ fay dem di ñaanlu fu ne ñu dugg fu ne ñu génn yenn saa am na ay sëriñ yoo xam ne moom daanaka profité la ñuy def rek boo ñu lekk sa xaalis te doo gis dara te nit ñi jaaxle nañ te mënoo ñàkk bañ a ñaanlu kon lii ñu leen di jox nii xam nañ li leen di jox lan la te xam nañ njëriñ gu si ne kon li nga war a bind mooy xadd da balaq ngay bind mën ngeen ko gisoon si écran bi moo nekk bind bu weex boobu ne si kaw feuille bu weex boobu noonu xadd dabalax liñ si bind xadd dabalax bi nag boo gisee maa ngi yaatal xaaf bi da nga koy yaatal yow mi bëgg bind sa tur si kaw ak sa sant ki nga bëgg nga bind turam si suuf ak santam dégg nga su ko defee nga fermer xaaf bi nga tëj ko ndax dama ubbi benn porte foofu da nga koy fermer kon nu ma ko ubbee da nga koy fermer si këyit bu ndaw na nga koy bind ndaxte man lii su ma koy liggéeyal nit 41 doomu laaj laa koy liggéey boole kook suratu yaasin mais loolu day xaw a métti loolu pour ma expliquer nu ngi mun koo def du ñëpp ko mën moo tax da leen defal da leen jox loo xam ne di ngeen ko mën a def dégg nga mu yomb ci yéen kon benn doomu laaj ngay wut soo bindee xat dabalax ba pare bindee tur yi soo paree da nga koy lem da ngay lem téere bi soo ko lemee ba nga xam ne sew na nga xaw a gas laaj bi tuuti noonu nga dugal ko si biir laaj bi nga dugal ko si soo ko si dugalee ba pare nag da ngay jël laaj boobu noonu nga dem ba si paxu duus nga sànni ko fa dégg nga wala nga def ko si chaise anglaise yi nga xam ne dañ fay toog mën ngaa def tam chaise anglaise bi rek bés affaire bi ndox mi yóbbaale ko kon mbir muy ama am solo man mi leen ko jox xam naa li mi leen di jox lan la te xam naa ne am na doole te baax na kon jubluwaay bi rek na nekk lu baax na nekk lu rafet ba ngeen ko defee ngeen mën si am li ngeen bëgg ñun ñi itam di ko joxe ñu mën si am tuyaaba kon yal na yàlla barkeel yal na yàlla def jàmm ak salaam si sëy yi si diggante yi si lépp incha allah rabi ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu